kër gi xam naa booy bi dafa miin kër gi miin sëriñ bi am yenn numéro contact yenn taalibe sëriñ yu kii yu nekk bitim réew ak ñenn ñi booy bi dafay toog fële ci benn néegam di topp doom sëriñ bi ni muy waxee di woo taalibe yi yu bari dal ci piège bi nag. ba laaj leen xaalis. da leen di laaj xaalis. booy bi nag dañ koo jàpp. loolu bu dee ci humour la dañ ko naan imitateur. waaw sëriñ bi la doon toppandoo voix am bi. xam naa li ngay wax voilà sëñ bi def na xam naa ni war nga koo xam yow mii dem Daaru Musti ku baax la wax dëgg yàlla sëñ bu baax lool. ñi am nañ fit. waaw ku baax lool sax. déglu ni booy bi def. waaw parce que loolu taala waaw jamonoy màggal Daaru Musti bi ñëwoon na waaw Mbacke. waaw di sama wóolal nag ñu bokk liggéey bi. waaw day yëngu ci xasida yi bu baax nag wax dëgg yàlla ñoo bokk. dafa fekk ne ab diir a ngi nii maanaam samay mbir xaw a doy waar lool am yu bëri yu ci dugg. waaw man maa ko dugal ci oto yi jaayum oto. bu yàgg ba léegi gàllankoor gu métti. waaw ñoom kay toog la tayam nag bu soobee yàlla. am na benn dina ma ko jox incha allah. incha allah danaa ci gaaw toog danaa ci gaaw incha allah bu subaa ma jox ko. waaw baax na Mbacke ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal fi te wéral la lool. bu neexee yàlla dinaa am lu ma la yónnee. waaw. dinaa yóbbu foofu de noonu da nga koy yónnee. da ko def jaarab xaalis teg ko ci loxo dina nangu ak saafara ak da nga ko def ci rek daal bu neexee yàlla dina am ko dina la yónnee nga di ko barkeeloo te fonk ko bu baax a baax yàlla taxawu sàmm leen aar leen. amiin Mbacke yàlla yàggal fi te wéral la. waaw man daal kon man Aliou Dieng incha allah rek bu subaa. waaw yooyu nga wax noonu yëpp dinaa ko lijjanti jox ko maam Cheikh ñu joxal ma ko sëñ Moustapha moomu. waaw jërëjëf. boo ko waxee sëñ Moustapha moomu rek dina la ko leeral. incha allah. dëgg la. jërëjëf Mbacke yàlla na yàlla yàggal la fi te wéral la fi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Mbacke maa ngi ziar bu baax a baax. soxna Khady Diouf. Mbacke ziar nañu baax kay. naka yaram yi mbaa deful dara. alhamdulilah. day ñu ñaanal rek Mbacke loolu rek. ndeysaan day ñu ñaanal rek loolu rek. ndeysaan suñu safaa sax moom li nga yóbbante woon nee na ma dimanche dina ko indi ndax boobu ba léegi dafa ñëwul côté bi. waaw mbaa yaa ngi ci jàmm. ñooy tuub ci gi de déggante bi de. déedéet dara métti wuñu Mbacke ñu ngi ci jàmm. alhamdulilah. sama yaay mu ngi ci jàmm déggante nañ démb rek. alhamdulilah. ñu ngi ci jàmm bu baax a baax kay. ndax bi nga ko jox na la envoyé na la 105 000. 105 000 yooyu bi mu la ko envoyé nee na da nga ne ko xaaral sax ma jox la sëñ bi nee na nga am koo ko jox mu wax ndànk. ki nga ko jox mu wax ndànk lañ bëgg xam fi ne nii looxoor yi nga def sëñ yoon nekku si waaye kay wax ndànk baatu sëñ bi ki koy topp lu lañ bëgg xam ñun laa la wax fi ne nii kooku kan mooy toppalu sëñ bi kan mooy toppandoo sëñ bi. loolu dégg li ko wax sëñ bi. yow yaay toppandoo sëñ bi. nee naa la lépp man tona ji man la man ba may toppalee ba gis. nit yaay suturaal sa bopp. maanaam nee naa léegi kan moo doon toppandoo sëñ bi. lépp léegi daal ma sëñ bi li ma la wax rek.